Mamadou Mohamed Ndiaye. ci kàddu gi mbokk yi nuyu leen rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkale gi dooree xibaaru digg bëccëg ak accident bi amoon ca Yoff fan yee ñu génn di benn camion bu fa defu accident bu faat ñetti doomi aadama gannaaw ba ko yóntee atte nañu ko li ñu ko daan moom mu daan dawal camion beeg waa ji moomoon camion bi moo di juróom benn weeri kaso boole ceekit alamaan ju toll ci 20 junni yu mu war a fay ñu teewlu kàddu yi leeral yu bàyyee ko ci maître Aboubacry Baro ci téléphone Alaaji Njoogu Jeen. ñu ngi jégalu ci li xew tey lu tiis la ay xale yu ndaw la yoo xamante ni xamuñu dara defuñu dara ñi def rek mooy ñi doon dawal oto bi ak ki moom oto bi. ki moom oto bi moom daan nañ ko 6 mois ferme ki doon dawal aussi 6 mois ferme et kooku encore permis dañ ko confisqué pour une durée de 6 mois. chaque bi ñu plaidé procureur moom dafa laaj daan leen 1 an ferme mais ñun bi ñuy wax dañuy laaj tribunal d'abord dañ présenté ay excuses parce que ñu ngi jégalu bu baax famille yi ñuy dem ak askanu Sénégal mais également nee nañu aussi suñu yaakaar aussi dañuy jàpp ne état aussi dafa war a jël ay mesures parce que yaakaar naa ne camion yu am plus de 30 ans voire 40 ans waruñu leen bàyyi ñuy circuler si mbedd yi te xam nga fi Dakar dafa xat tali dafa xat et puis ay xale yi dañuy génn donc y a problème il faut que aussi kenn ku nekk aussi xool yan mesure mën a jël pour lii bañ a amati bon dogal yàlla am na à la kulial day am mais aussi je pense que bu ñu jëlee ay matuwaay ay mesures mën nañu éviter yi ñu mel waaw li ci gën a bëri mooy nit doomu adama moom mooy def ful bi te nee naa wax naa ko waxaat ko sama clients yi ñoo fautif ñoom ñoo toor nañu vraiment et puis maa ngi ñaan vraiment ñu jégal leen yaakaaruma aussi ñu defaat yi ni mel parce que rëcc nañ ko bu baax a baax ba léegi encore ñu ngi xalaat geste bi ñu posé te loolu ba léegi mu ngi des ci seen bopp yi. mi ngi maître Aboubacry Baro di avocat ñi nga xamante ne ji ñoom la yoon topp ba daan leen mu di ki doon dawal camion bi ak ki nga xam ne moom boobile camion waxtaane wàllu ñàkk kaaraange gi ñuy nimmiku la tax ñu koy joxañ nag di ko ci tuumaal léeg-léeg nee nañu frontière réew meek ni ñu yaraaxee ba ku ñëw dugg ci diwaanu Tëngéej takk biñ ci mën a joxe moo di gis nañu ne mbirum dorog bokk na kon ci loolu danañ ko gis ci ndaw ña foofe mu jur ak ñàkk kaaraange ki gisee nu ni mel moo di coordonnatrice bu centre conseil pour adolescence ak jeune ci diwaan boobe muy sàkku ci ñi nga xamante ne ñoo di waajur yi ñu gën di bàyyi xel gune yi ci wàllu contrôle bi ak fàggu gi ak matuwaay yi ñu war a mën a jël ngir daal ñu bañ a jàddu yoon Abdou Diouf Diagne ciy leeral. dorog ay xale yoo xam ne amaguñu fukki at dañu koy jëfandikoo fii ci Tëngéej ki ko xam ne di ko jiite centre conseil pour adolescents ak jeunes Yande Gaye di xam ne ni li mu gis daal dina koy yéem. doy na waar lool xale yi dañuy fooyee mbir moo xam ne ëllëg si biir dina leen sànq drogue bi Tëngéej man bi ma fi ñëwee yàggul waaye kaa yi ma fi gis moom jéggi na dayoo. tout récemment am naa benn xale boo xam ne amagul sax fukki at xale bi di jëfandikoo mbir mi di xëcc yeneen xaritam yi ñoom ñuy jëfandikoo mbir moom te xamuñ ne mbir moomu loraange la te dalee leen lool ëllëg si biir. gone yi dañuy prox ndollu si jamono ji nga xam ne coronavirus moo nekk ci bopp doomu aadama yépp ngir nag di jëfandikoo li nga xam ne ay jafe-jafe képp leen di indil seen wàllu wér-gi-yaram ba tax muy woo waajur yi ñu gën a bàyyi xel ci xale yi. waxtu buñ toll nii suñ ci jógulee xale yi moom damay ragal fan la ñuy mujje ndax seen bopp xajul ci loolu waajur yi ñu gën a taxaw seen doom dëgg la métti na ndax actuellement ñu ngi ci mbas mi suñ toppee mbas mi nag ba fàtte njaboot gi gént naa suñu wàññeekoo dinañ rus ndax xale yi topp nañ benn yoon woo xam ne ni yoon bu leen di sànk la di ñaan parents yi nañuy waxtaan ak seeni doom yi di leen wan ne fii mooy yoon wu baax bi. dugguleet nag fi ci Tëngéej ay nit ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu aar gune yi di xamle ne gune yooyu ñu bëri si ñoom dañuy jëfandikoo dorog collectif bii nga xam ne moo ëmb kuréel yi nga xam ne dañuy jàppale gune ak mag ñi nga xam ne dañoo nekk si ay tolof-tolof waxoon nañu ko ci ab atelier soppante xalaat bu ñu doon amal fii ci Tëngéej RFM Rufisque Abdou Diouf Diagne. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. liggéeykat yewoon ca société bii di Ndem si Yàlla ama Sénégal ak ca Sotrac ba léegi ñoo ngi wéy di daw ci ndàmpaay lool warloo nañu ko ak ñoom nee nañu ku leen ko jox ñu jël rawatina ci jamono ji nga xam ne dañoo jàpp ne bi ñuy séddale askan wi ndimbal askan wi nga xam ne kon seen bët dafa xonqe ci coronavirus bi nguur gi taxaw ci jàppale leen di leen baaxee ndimbal ñoom dañu leen caa fàtte ñoom liggéeykat yewoon ci ama Sénégal di xam ne bu fekkente ne sàkku ñuy pexe ci seen tolluwaay ak seen situation daañu yëglu Salimata Aw. ñun dañoo corona bien avant sax virus bi di dugg Sénégal ñun corona bu yàgg. noonee la ñu gisee seen dundin dara soppeekuwul bu ñu sukkandikoo ci Pape Mbodj bokk ci ñi daan liggéeyee Sotrac ñoom nee nañ ñaanuñu
seen xaalis lañu soxla. ñi nga xamante ne dañ leen di dimbale ci pandémie bi ñun ñoo ci gën a yeeyoo parce que ñun fi ñu toll nii ñun ak ñaanuñu leen dañ ñoo amee xaalis ñu leen laaj pour ñu fay seen xaalis boobu ñu ngi jox ñëpp mais boobu ba léegi kenn déggul waa Sotrac yi waa Sotrac yi jàll nañ benn yoon ci Walfadjri pour tawat seen tawat wax seen mbir mi pour que état bi bàyyi ñu xel mais état bi bàyyiwuñu xel nangu ñoo wax sax ci ñun. loolu boo ko seetee woon jaaduwul parce que ñun ay ayant droit lañu. waa Ama Sénégal naka noonu ñu ni taxawaay bu ne am nañu ko waaye Furaas daal di xëndeen Doudou Sarr. daf nañ ci ay grève de la faim daf nañ ci ay marche daf nañ ci aussi quand même vraiment ay jéego yoo xam ne amul benn autorité bu nekk fii ci biir réew mi boo xam ne recevoir nañu jarul ñu leen di lim ndax fa Amath Dansokho recevoir nañu Mimi Touré bi mu nekk ex premier ministre tamit recevoir nañu Innocence Ntap Ndiaye pour ne citer que cela ndax liste bi c'est loin d'être exhaustive waaye ku ci nekk rek bu ñu recevoir defoon na ci promesse ferme ci 3 milliards 99 millions yi nga xam ne ñoom amee loon nañ ñu ko wax dëgg yàlla joxuñu ci lu dul 390 millions 1778 agents yi biñ ko séddoo kenn ku nekk 105 000 francs la ca am. ci jamonoy wàccaay tabaski ji ñuy dellu di ñaax nguur gi ndax ñoom nee nañ seeni koppar rek lañu bëgg ku ci mel nag ñi daan liggéeyee Sotrac ñu ni ñoom du yàgg dara dinañ leen dégg. ñu ngi wax boobu ba léegi dara sottiwul. tabaski bi ñëw na wax bi dañu amul fu ñu war a waxee parce que am na lu ñu organiser mais buñ ci pas jublu incha allah rek ki ñëpp dañu dégg. ku ci nekk ci ñaari kuréel yi nee nañu ñi ngi wàññi ay néew boole seek jafe-jafe yu rëy yoo xamante ni moom la ñu nekkee boobu ba léegi ay audience mi ngi am wante jurul lu faj seen ay jafe-jafe. jaaykat yeewoon ca marché Sandaga nee nañu appal nañu leen ba ñaari fan ci weeru août ngir ñu mën a buubu fabu dajale seeni kalma njangaan dem ca barab bu yees ba ñu leen bëgg a sanciloo mu de ca champ de course loolee kon ngir mën a door lii di opération déguerpissement yi ca marché yi ngir bu ñu tëbaskee ba pare ñu ca lañ ko fas yéenee door loolee nag tax kon ñu wutali barab ba nga xam ne fa la ñu leen a bëgg sanciloo mu di ca champ de course li ñu seetlu moo di liggéeyee foofee daanaka lu ci ëpp nuppi na waaye ñenn ca jaaykat yi nga xam ne fekk nañ leen fa dañoo jàpp ne barab ba ruqe na boole ca kit cantine ya bari na ca yooyu dañoo xat reportage ASP Amadou Sabar Ba. ñàkk pexe nag moom pexe la ñoo nëpp doole. Pa Makhtar Gueye inscrire na ba pare ci li nga xam ne mooy cantine yi ñu samp rek ngir indi fi commerçant yi nga xam ne ñoo nekkoon ca Sandaga waaye góor gi bégul benn yoon fi nga xam ne foofu la fas yéene ñëw ngir liggéeyam dafa jàpp ne dafa amuk jaay doole te mënu ci dara. te ñàkk pexe nag waaye gën a nunu dafa baaxul fii du marché dañoo ëpp doole nag. gis nañ ci wàllum kaaraange maanaam. kaaraange kese amul njëriñ marché day ne foo xam ne nit ñi dañ fay dem waaye marché boo xam ne fii ab ruq la yaatuwaay amu ci dafa xat suñu place yanoo amoon moo gën a yaatu. Adama Diop moom jot na li nga xam ne mooy ay caabi kantinam waaye dafa jàpp ne yii la bërëb dafa ndaw waaye mënu ci dara bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom. wax dëgg yàlla liggéey bi baax na rafet na waaye nag wax dëgg yàlla bu mënta wecc ak Sandaga parce que Sandaga nag wax dëgg yàlla moom yaa nga fa jënd ay place 12 millions 10 millions ñëw ñu la weccoo fii wax dëgg yàlla moom ñàkk pexe la rek te état kenn mënut a xeex ak moom boo soo néewee doole moom néew doole rek. ginnaaw ba mu visité site bi Pape Thiam di wane mbégte di xam ne site bi yanj na teg ci li ko ci gën a neex mooy ni ñu installé li nga xam ne mooy courant bi. wax dëgg yàlla dañ ko liggéey rafet na cantine yi baax na wax dëgg yàlla franchement te mucc na ayib encore tamit. fële gën a yaatu de wala. waaw xam nga Sandaga moom dafa nekk loo xam ne lu yàgg la te doomu aadama fépp foo miin da ngay nekk loo xam ne day nekk sa base ak par rapport fu nga nekk def ay at ak fu nga xam ne nga fi ñëwaat mënul nekk benn nit ki fu miin rek foofu lay xam waaye fi moo gën a wóor et puis place ñoo gën a baax et puis tamit moo gën a duñ koy gën a place encore tamit. ci bésub talaata bi lu tolloo 200 commerçant yu nekk ci Sandaga jël nañ seeni caabi cantine fii ci champ de course inscription yi nag ma ngay woy ba tey ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu fa fekk di xam ne li di délai de livraison yi dinañ ko respecté. ñu xëy di wane seenu naqar becc seen ñëggi-ñëggi xol moo di maître nageur yi xëyee tey jii ab sitting mu di toogaanu ñaxtu ca buntu building municipal bu Ndakaaru li ñu bëgg moo di seeni contrat ñu yeesal ko maanaam renouveler ko boole ceekit ay weeri payoor yooyu amel nañ leen ko ñu fay leen ko seetlu nañu ne ci ni ñu ko waxee mooy li waral fan yi ñuy dégg ñuy lab ci géej gi ba seen bakkan di ca des moo di ay maître nageur ñoo amatul ci géej gi mën di wàññi ñenn ñi ak di leen jàngal nu ñuy féeyeeg fu ñu war a yem ak fu ñu war a taxaw loolee
loolee kii di secrétaire général bu association Guembu maître nageur yi ci réew mi ngi koy ñaawlu moo amee seen kàddu it El Hadji Souleymane Dia lay wuyoo Youssouf Bodian woo na ko. ku tey sunu teewaay fii si buntu building communal de Dakar nga xam ni mooy bureau madame le maire dañuy ñaxtu ci ñeenti point waaw bi ci njëkk mooy dañu bëgg décision bi génn décision bi nga xamante ni moom mooy renouveler sunu contrat bi nga xam ni dafa waroon débuter au mois de juin ñu ajandi ko ba actuellement ñi ngi fin juillet donc boobu mooy premier point bi nga xam ni moom la ñuy ñaxtu. deuxième bi mooy na fay salaire yi gannaaw liggéeyuñu parce que pandémie bi tamit moo waral loolu. ñetteelu point bi mooy ñun sunu statut baaxul te dañu bëgg ñu régulariser ko. ñeenteelu point bi mooy depuis boobu ñu ngi daw di ñaan audience ci madame le maire mais boobu ba tey mënuñu recevoir donc nañu recevoir ñu xam ñun lan moo xew parce que ñu ngi constaté ni depuis 2 mois 31 cas de décès ñi ngi am ci tefes yi parce que y a pas les maîtres nageurs te loolu c'est un danger permanent waaw 26 plages yi fi nekk yëpp amul benn maître nageur boo xam ni jël nga fonction maanaam pour mën a dem liggéey te blocage bi ko waraloon ñi ngi wax ne pandémie bi la mais pandémie bi mesure d'urgence bi biñ ko lever boobu ba tey yàgg na kon donc ñun loolu la ñuy réclamer madame le maire moo waral tey ñu ñëw nekk au nombre de 79 personnes ñëw taxaw fii si buntu building communal bu ville de Dakar. El Hadji Souleymane Dia amee kàddug association Guembu maître nageur yi rajo Futur Média xibaaru digg bëccëg gi 13h13. ak RFM kumpa jeex na. waxtaane tabaski ge gàtt yi diwaanu Fatick seetlu gi moo di xar yafa askan wa nee nañu dafa seer na lool waaye ñi nga xam ne ñoo di borom xar yi ak ñi koy jënd di jaayaat ñoom am nañu daal fu ñu ne fa la ñu sukkandiku ba tax njëg gi xaw a yéeg ci ni ñu ko gisee mooy xar yooyee lu ci bari ci qualité la luñ ca mën a seetlu mooy it taxul ba fi mu nekk nii daal askan wi bari lool ci daral yi jamono ji mu di daral yooyu commune ba moo ko fa def ci jamonoy tabaski waaye gisaguñuy client yu bari Aminata Goudiaby ciy leeral. nit ñi nag ba fi mu ne bëreeguñu ci daral bi nga xam ne moom la ñu aménagé ci tabaski ji fii ci commune bu Fatick ci nag ab client bu ñu fa fekk la moom nag mi ngi ñuy wax prix yi nga xam ni moom la fa fekk ñu koy jaayee xar yi. fii am na 200 am na 250 am na 180 qualité boo bëgg daal am na fi waaw. Cheikh Yade nag gannaaw ba mu doxee ay minutes gis na ab xar bu mu jëndee 165 000 francs CFA waaye nag nee na daf ko bëgg a jaayee prix bu gën a yéeg. xar bi maa ngi ko jëndee 165 ñaata laa koy jaayee 170 ba 175 buñ ko ci gisee jaay. prix yi moom baax na moom wax dëgg yàlla nuñ foogoon xar yi seere daanaka seere wuñ noonu comme gal bi moom xaw na tane prix tuuti. moo ni de am na ci way jënd yu bëri yoo xam ni biñ leen laajee dañu ne prix yi dañoo cher ba tax na sax ñu ci bëri ci ñoom ne amuñu ko gañaado ba di ab sàmm mi ngi wax li waral xar yi cher. ndaxte ñun dañu xëy dugg ci àll bi di tawatu tëdd ci kaw jaan yi léegi nga ne naa dem am xar bu yomb xam nga loolu day métti xar bi nga xam ne dañ koy sàmm moo gën a métti affaire xar loo ko jaay day fekk daanaka amoo ci dara te léegi li yàlla xam doon lépp a seer. moom nee na xar yi bu ci nekk njëgam qualité bi moom moo leen di wutale waaye lu waay am rek mën ngaa am xar. waaye bu fekkee ne da nga indi yor 100 000 kese nga ne da nga yóbbu 450 du sotti fii loo fi indi 80 li ko dalee 70 ba 80 ba 100 ba 500 000 kara mu ngi boo sootee fi nga xam ne moo nga tolloo coono du am. nemmeeku bi nag mooy ci foraayu Fatick boobu ñu ci bëri ci ñoom jaayaguñu seen xar yi waaye nag ñi ngi am yaakaar ni fii léegi suba daañu gis ay clients yu ñu ko jaay Aminata Goudiaby Fatick RFM. ci diwaanu Ziguinchor moom ki nga xamante ne ji mooy chef service régional élevage ba xam le ne bu fekkonte ne dëkk ba téeméeri xar la soxla juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yemb na ñi yëngu ci wàllu élevage foofee doon cee technicien it xam le nañu ne daal lu aju ci tëj gi ñu tëj frontière u Sénégal ak Gambie ndax jàngoroy coronavirus gi amul benn jafe-jafe bopp jur na ko ci war a indim xar ca daral ya ngir askan wu Ziguinchor ga am lu ñu mën a tabaske Lamine Ba di ñu ko leeralal. li ñu doon njort mu jëm ci manqué bi nga xam ne xar mën na ko def ci tabaski bi fii ci Ziguinchor daanaka jamono ji mën nañ ne xel yi daal na bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu chef du service régional bu élevage bu Ziguinchor di docteur Évariste Bassène. li ñu mën a wax mooy ren ji 23 000 moutons lañ soxla am nañu 99% suñu amoon tey benn camion bu ñëw rek li ñu soxla am na dina si day mort pour tabaski 2020 bi loolu mooy lu nga xam te ne moo xew Ziguinchor fu mu nekk ni benn camion suñu ko amoon rek su yokkoon si li ñu am rek vraiment suñu soxla tabaski bi vraiment day xar yi moom dina lu wuuteeg li nga xam ne dégg nañ ko mu jëm ci wàllu jeexital bi
nga xam ne tëjum frontière bu Gambie am na ko ci njëgu xar mi ak approvisionnement région bi kii di njiital service élevage bu Ziguinchor ne dara amu ci. vraiment ñi éleveurs yi indi xar yi ñëw bu Ziguinchor amuñu benn jafe-jafe Ziguinchor déjà pour ñëw bu Ziguinchor léegi yomb na parce que ñu l'essentiel ñi fi ñëw Tamba lañ jógee yoon Tamba Ziguinchor yomb bokk na si yoon yi gën a baax Sénégal donc amul jafe-jafe te suñu ñëwee Ziguinchor duñu am benn jafe-jafe parce que Ziguinchor dëkk bu nga xamante ne terrain nga am na fii te soo indee xar day jar. li weesu loolee njiital service régional bu élevage bu Ziguinchor rafetlu na doorteelu liggéey bu jëm ci wàllu foraay bu Jifangor. par rapport au financement ren ji am na foraay bi nga xamante ne dañ ko tabax fu Jifangor foraay bi mosuloon fonctionner nous sommes arrivés à les financer te loolu lu baax la parce que loolu mooy permettre foraay boobu mun a fonctionner foraay bi état bi investi na xaalis bu bëri dans le cadre du projet PDRS tabax ko mais doxul ren ji opération tabaski vraiment nekk na foraay bi nga xamante ne fonctionner na am tous les équipements les commodités yi nga xamante ne vraiment foraay moderne war na ko am. ren nag xëy na liggéey bi nga xam ne kilifa yi war nañ ci jublu mu jëm ci wàllu gestion tabaski bi li ci gën a nar a fës mooy nan la ñuy def ba jàppale ñi nga xam ne ñoo di éleveurs yi indi xar yi bu fekkente ne li nga xam ne des na si xar bu tabaski bi weesoo bëri na. Lamine Ba Ziguinchor rajo Futur Média. Lamine waxtaane aji màkk gi ren tey ji kon lay tàmbali fële ca Makkatal Mukarram lu toll ci fukki junni ujaaj ñoo nga leen fay xaar ñoom la ñu tànn ngir ñu ajee ci Arabie Saoudite ñooñu nag mooy ñi nga xamante ne ji ñoo cosaanu Arabie Saoudite wala gan ya nga xam ne ña nga ca moomile réew di fa dund aji màkk gi kon war a tàmbali tey ji ñi nga xamante ne ji fii ci Sénégal lañ nekk baaxoo aj gu nekk ñu jëli ujaaj di leen yóbbu te ren aj gi amul dañ leen ko ajal mu jural na leen ay jafe-jafe ba tax na ñoo ngi sàkku ci ñu taxawu leen bokk na ci bor yu ñu warloo ak ujaaj yi bokk na ci engagement yu ñu jëloon te mujj ta sotti loolu lépp daal ci ni ñu ko waxee bu leen état bi gestoo dana baax ndax soxla nañu ko ñu teewlu Ourey Thiam Prera moo amee seen kàddu mu di kuréel gi ëmb ñi nga xamante ne ji ñooy yóbbu ujaaj yi te fare ci privé bi ñu déglu ko Nafissatou Sylla. tey bëccëg la boo xam ne bu diis la ci ñi tàmm di organiser aj ak umra parce que tey ji waroon na fekk aj bi tàmbale ñu nekk ci yëf yi nekk mun na di waajal Arafat waaye sant yàlla nii la ko yàlla dogalee émotionnellement metti na torop parce que tey yëg-yëg bu xaw a metti la ñu am mais aussi socialement ak économiquement aussi metti na parce que gis nañu ni feebar bi mu amee ba tey secteur yu bëri touché nañu waaye ñun suñu secteur non seulement dafa touché mais activité yëpp dafa taxaw mooy tey ñiy organiser seen activité yëpp dañu taxaw te tamit dafa am préfinancement yoo xam ne yu bëri jotoon nañu ko def xaalis bu bëri jotoon nañ ko ci dugal te tey saoudien yi ñu ko jotoon a jox ñoom tamit dañu impacté donc mënuñu ñu ko delloo mu nekk tension de trésorerie yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund jamono ji malheureusement nag dafa am benn jaxasoo boo xam ne dafa xaw a am si biir parce que état bi muy accompagner ñi nekk ci aj gi ak umra bi daf leen dugal ci loowu agence de voyage yi malheureusement nag ñëpp duñu agence de voyage donc loolu dafa indi complication boo xam ne am na ñoo xam ne état bi accompagner na leen en tant que agence de voyage mais ñiy def màkk nga xam ne tey seen activité yëpp dafa taxaw zéro revenu la ñu am malgré charge yu ñu am yëpp tey gisuñu kenn koo xam ne ñu ngi wax ak moom donc ñu ngi ñuy baaganteloo diggante ministère affaires étrangères ak ministère tourisme état bi moom lim ñu xamal mooy yëf yi génnee nañ ko mi ngi ministère du tourisme la ñu jox liñ ñu war a accompagner ci en tant que chaîne de valeur u pèlerinage mais malheureusement boobu ba tey ministère tourisme jëlaguñu en compte mu nekk loo xam ne dafa metti ci ay lu ëpp téeméeri structure yoo xam ne ñi ngi toog jaaxle ba pare gisuñu kenn nag koo xam ne mi ngi taxaw ci dossier boobu. Ourey Thiam Prera doon wax ci turu kuréel gi nga xam ne moo jaboote voyagistes privés yi doon yóbbu ujaaj Makka te ren amul la côté am di coronavirus bi ba léegi mi ngi ci réew mi li koy firndeel moo di bilan bi bàyyee ko tey jii ci waa ministère de la santé jëm ci junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett yu ñu def ne test ca ñooñee téeméeri cas coronavirus ak juróom fukk ña nga ca am nañu it ñaari nit yu faatu tey mu yóbbu limub ñu ñàkk seen bakkan ci réew mi ci Covid 19 bi ci ñaari téeméeri doomi aadama ñi nekk ci cas garaaw toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett ñi nga xamante ne jikoon faj nañu leen ba ñu génn tey ji l'hôpital ñi ngi toll ci juróom-benn fukk ak ñeent mu di xibaar bopp ñoo ngi ko jëlee ci waa ministère de la santé ak action sociale taxaw tuuti defop taxaw seetlu ci taux bi jëm ci wàllu Covid 19 bi ak ni muy doxee fii ci Sénégal bu weesoo rapport yi nga xamante ne ji kon ñu ngi koy wax jëm ci ñi ñàkk seen bakkan ak it li nga xamante ne ji mooy tolluwaay gi jëm ci analyse yi des ci ànd ak Awa Mbaye mu defal ñu ci ab taxaw seetlu. ci jukki bis bi tey ñaari nit ñoo faatu ci jàngoro coronavirus bu ñu sukkandikoo ci xayma ministère de la santé jaarale ko ci kàddu directeur de la prévention kon tey bu ñuy wàññi lépp bi mbas mi dooree fii ci Sénégal ba léegi am na ñaari téeméeri nit yu ñàkk seen bakkan na bu ñuy wàññi nag taux de létalité bi maanaam ñi am jàngoro coronavirus fii ci Sénégal lim bi ci faatu buñ koy calculer taux bi téeméer boo jël ñaar faatu nañ ci
kon ñu jàpp ne diggante ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin bi ñu romb ak tey ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sulet bi ñu toll juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñett ñàkk nañ seen bakkan ci coronavirus ndax lim bi ma nga jógee woon ci téeméer ak ñaar tey mu dali ci ñaar téeméer te moo ne ci weer wi ñu romb ba ñuy calculer Sénégal ñi faatu ci mbas mi benn bu topp la woon ci téeméer boo jël maanaam 1,5%. lii nag bu ñu ko xoolee ci jàngat bu soriwul rek dañuy wax ne tey Sénégal mbas mi ngi doxi jéego dem ci kanam ndax li ko teree egg fukki junni cas tuuti la ci loolee nag ñu mën a samp ñaari laaj ndax traitement bi jëm ci hydroxychloroquine mi ngi marché ba léegi ci maladie wala Sénégal am na kàttan bi jëm ci téye feebar bi ba léegi. ñu fàttali ne kon ci Afrique ñi faatu ci mbas mi bu ñu ko lëkkaleek ñi am jàngoroy coronavirus gépp téeméer boo jël ñaar faatu nañ ci ak lu teg daanaka Sénégal tolloo na ak moom tey. fële ci diwaanu Sédhiou li ñëpp yi njoxtu moo di lii di cas coronavirus dellu si waat fa gannaaw ñaar ña fa faatu ak ni ñu ci doxalee te ñu ne la leen faat coronavirus la comité régional gestion épidémie bu Sédhiou yëkkate kàddoom di indi ay leeral yi mi ngi ko dëxëñ ci communiqué ñu ànd ci ak Max Kilik Kamfani. biig ci guddi le comité régional gestion épidémie bu Sédhiou génnee benn communiqué ngir leeral nu ñu gérer cas décès yu ñu nemeeku weekend bu ñu génne ni ci diwaan bi ci boobee bataaxal bi nga xamante ne njiital CRG moo ko xaatim ñu ngi fay xamal ni anam nu ñu war a toppatoo ndem si yàlla coronavirus ak nu ñu leen war a robee loolu yëpp jaarale nañ ko ci yoon ci taxawaay direction brigade régionale bu hygiène ak 43e compagnie bu sapeur pompier bu Sédhiou ak it ay éléments yu croix rouge ab xibaar bi njaboot ndem si yàlla bu Bounkiling dàkk ne loolu amul Nafissatou Cissé doom la ci kooku génn àdduna di taxaw fu mu taxawoon ba tey. man maa ni respecté wuñ ko ndax ñi corona rey gis nañ leen seen i rob paasewul juróomi ñaari personne tuutee ba tuuti juróomi téeméeru góor ñoo nekkoon ci sama robu yaay bi man maa ko wax te buñ koy sang ñoom sanguñu ko sama tanta moo ko sang sama maam ak benn tantam. ci boobay communiqué ñi xamal sax am na 24 ay nit contact yu ñu prélevé Nafissatou firndeel loole waaye di ñaawlu anam ak taxawaay buñ ci amal. démb à partir de 19 heures bu kenn jàpp ni dañoo prélevé avant sortie médiatique bi moo leen poussé pour ñëw ko def prélèvement ndax balaa booba man maa doxal sama bopp ba ci hôpital bi ne bu jaral dama defal prélèvement moom mii di suñu médecin district bi mu bañ naa rejoindre nit ñi. tey ji ni njàkkare di gën a fës ci diwaan bi ci dellu siwaat ay cas daanaka ab diir bu ñu toog maanaam weer jotuñu benn cas ak ñaari décès yi ay indiscrétion xamal nañu sax seen tiitange ci am explosion ay cas ci ñaari département yooyee équipe médicale yi sax ñi ngi doon waajal barki dëmb ngir xool nu ñu jotee ay patient coronavirus am na sa réunion de crise bu ñu amal ngir loole ab mbir bokk bu ñuy topp di ci bay gëtt Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM. Max Kilik Kamfani dellu si Ndakaaru yeggee leen xibaar bu tiis bi mu di génn àdduna bu président mouvement des insuffisants rénaux fii ci Sénégal El Hadji Amidou Diallo génn na àdduna tey jii ci suba daañu ko rob ginnaaw jullik tisbaar gi maanaam 14h30 fële ca jàkkay si Cap Karak buñ ca noppee dinañ ko jébbal boromam ca armeeri Yoff yi groupe Futurs Médias ci sama kaddu di ko jaale ak njabootam moom El Hadji Amidou Diallo weneenu tiis mu di génnuk àdduna waykat bii di Balla Sidibé waykat la bu nekkoon ci orchestre Baobab moom mi ngi faatu tey jii ci suba ca Caaroy ginnaaw wopp ju gàtt ju ko tëraloon moom it ñu ngi koy jaaleek njabootam. RFM bitim réew. Alaaji Georges Déthié Diop lay dellu dalalaat naam Diop. asalaamaaleykum. Georges dañuy doore xibaar biti réew yi ak réewum Mali premier ministre ba di Boubou Cissé démb ma nga woon kër imam Dicko nag bu ñu ko tuddee xel dafay dem ca ñol ja ca réew ma ak taxawaay ba mu ci am. nee na imam Dicko ngir mu def la ba dugal la loxoom ba M5 RFP fekk ji gouvernement d'union nationale bi ñu fa taxawal te itam ñu gën a doole lii di dialogue bi ngir indi saafara ca dëkk ba laata loolu nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom lañ tabagum ci gouvernement bu bees bi te nekk juróom-benn
daje nañu ca ministère ca primature et fi xamal ñu ne Boubou Cissé moom daal fixé na ay objectif am te talal loxoom ñi nga xamante ne ñoo di kujje gi Amadou Sabar Ba. li gën a soxal gouvernement bu yees bi nga xam ne tabb nañ ko mooy wut ay saafara ngir génne guute gi nga xam ne Mali mu ngi koy dund loolee mooy déclaration jëwrin bu njëkk bu Mali bu ñu sukkandikoo ci rajo France Internationale Boubou Cissé dafa bëgg rek teg benn gouvernement boo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci majorité bi ak kujje gi ñoom ñëpp dañ ciy bokk nekk rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci mouvement 5 juin ci loolee muy tàllal loxo ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi ngir gouvernement bi ñuy former mu mën a mat ba loolu weesoo premier ministre bi dem na seeti ki nga xam ne mooy Imam Dicko moom mi nga xam ne fi mu toll nii ca Mali daanaka ñu bëri ànd nañoo ak moom agence française de presse di xamle benn message boo xam ne directeur bu cellule communication bu premier ministre bi moo ko biral Boubou Doucouré message boo xam ne ñi ngi ciy woo acteurs yi bokk ci M5 RFP ñu nangu rek loxo bi nga xam ne chef d'état bu Mali Ibrahima Boubacar Keïta tàllal na leen ko ngir wutub jàmm ba ñu mën a teg benn gouvernement d'union nationale waaye loolu yépp ñu lal ko ci li nga xam ne mooy waxtaan ngir wut saafara yoo xam ne Mali dina génn ci guuta gi mu nekk mouvement 5 juin rassemblement des forces patriotiques yi nga xam ne sax dañoo waroon amal benn conférence de presse ci talaata ji dañ ko mujj a dàqandi loolu yépp nag ñu bëri jàpp ne ay raisons stratégiques moo ko waral. ASB ñu wutali fële di Côte d'Ivoire ay élection présidentielle ya ñu fay séntu ci weeru octobre ñëpp ñoo ngi déglu Alassane Dramane Ouattara. ndax moom njiitu réewu Côte d'Ivoire dana jël dogal ne candidat la li leer mooy waa RHDP di daje tey gii ni tey àllarba Alassane Ouattara di ko fekkee li ñuy waxtaan nag moo di mbirum élection présidentielle boobee ñu xool kan moo nar a doon seeni candidat bu bees gannaaw bi Amadou Gon Coulibaly génne àdduna Oumou Kalsoum li gannaaw génn àdduna ki nga xam ne moo di Amadou Gon Coulibaly ci weeru juillet bi waa RHDP nag jóguñu ci poussé ki nga xam ne moo di Alassane Ouattara ngir mu samp ndëndëm semaine bi ñu génn nag ci ndigalu kii di directeur parti bi di Adama Bictogo dajale na waa parti bi ngir falaat ki nga xam ne moo di Alassane Ouattara ci bopp réew ma week-end bi ñu génn nag ki nga xamante ni moo fi toogaloon comme premier ministre di Ahmed Bakayoko moom nag mi ngi soññ kii di Alassane Ouattara ngir mu bokk ci course ba balaa jigéen RHDP yi nga xamante ni jëwriñ ji yore wàllum jàng mi di Kandjan Camara def cérémonie ca palais culturel bu Treichville tey nag ci ngoon benn conseil politique buy dajale waa RHDP ñoo war a tabb kii di Amadou Gon Coulibaly mi nekkoon candidat ci weeru mars bi ñu génn ñu war a xool nag ndax jigéen la war a doon wala góor RHDP nag jamono ji nekk mu ngi ci situation bu doy waar buñ sukkandikoo ci ay xibaar ñi bokk ci parti ba ñoom mën nañ laaj benn voix muy ki leen di jiite ngir mu nangu samp ndëndëm ci élection présidentielle ba mu mel ni jamono ji ñoo war a sowee lii di gaal waa RHDP mi nga xamante ni moo ngi ci guuta gannaaw ba kii di Gon Coulibaly génne àdduna ba léegi. ñu dem yow kon jaajëf. te Ouganda laa lay yóbbu. fan ci Ouganda. sori fa ma bëggoon a dem man Centrafrique laa bëggoon. waaw léegi daan ci dellu si waat waaye nañ taxawagum Ouganda foofu Yoweri Museveni moom dana briguer juróom-benneelu mandat ci atub 2021 maanaam daal candidat la mu nar a doon juróom-benneelu yoon bi démb lañ ko tab mu doon candidat ci élection présidentielle bu ñu dëgmal parti ba nekk ci bopp réew nag di mouvement de la résistance nationale moo ko tab loole constitution bi nag dañ ko soppi woon ci atub 2019 ngir moom Yoweri Museveni mën a présenté waat ci élection présidentielle jamono ji mu ngi am juróom-ñaar fukki at ak juróom fanweeri at ak ñeent gi nii mu nekk ci bopp réew ma. muy 34 ans. 34 ans. ñu dem Centrafrique conseil de sécurité ba renouvelé na lii di embargo bi jëm ci ngànnaay ya foofe. ndogal googee à l'unanimité lañ ko wooteel maanaam ñëpp ci ànd embargo boobee ñu renouvelé waat ko diirug at waaye nag am na ay coppite yi nga xamante ne am na ci ndax nangu nañ ne ñu importé ay calibre 14.5 naka noonu itam ay woto blindé yu armée mu di nag ñetteel bi yoon bi ñu toppale ko ba renouvelé boobee embargo foofu ci Centrafrique ni nga ko fa taxawal nag ci atu ba 2013 boobee embargo gannaaw bi crise militaro-politique bi jibee foofee ca Maroc lañ koy jeexale lu xaw a toll ci ñaari téeméeri accident ci yoon yi la ñu enregistré ci ñaari fan kot ñaar fukki fan ak juróom benn ak ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru juillet loolee nag gannaaw bi gouvernement bi décidé ne day tëj lu toll ci juróom-ñetti ville foofu ci royaume chérifien ba accident yooyee def nañ fukki nit ak juróom yo ca ñàkk seeni bakkan loolee la ministère de l'équipement et du transport xamle. mu di jëyee ju yéeme. maa ngi lay gërëm bu baax a baax Diop. yendoog jàmm. yàlla ngi lay dimbali njagañaaw bu bitim réew. RFM Sport. dégguma
tàggat yaram gi dañu yóbbu ngaabu. ay ca kon tàggat yaram ak Soda Thiam. ñu tàmbali ak Ligue des champions tournoi final bi nga xamante ni nag ña ngi koy organiser ca Lisbonne fukki fan ak ñaar jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août dina am lu mu yokk ci wàllum koom-koom ci dëkk boobee lu toll si sax lu ëpp juróom fukki millions ci euro bu ñu sukkandikoo ci ab étude boo xamante ni institut portugais d'administration et de marketing moom moo ko daal di def ba tey ci wàllum Ligue des champions naam joueuru Real Madrid gi di Mariano Diaz amee na jàngoro gi di coronavirus waaye loolu nag taxul UEFA daal di tiit ci jogante gi war a dox ci diggante Manchester City ak club bu madrilène boobu juróom-ñaari fan ci weeru août ñeel 8e de finale retour Ligue des champions entraîneur bu Atalanta Bergame di Gian Piero Gasperini ban ko laajee ci attaquant slovène gi di Josip Ilicic moom nag la mu wax moom moo di lu ñeel jogante gi war a dox seen diggante ak Paris Saint-Germain fukki fan ak ñaar ci weeru août gi du ci bokk ca Italie dañu wëyal ndarkap itam fanweer ak juróom-ñaareelu bëccëg bi niki tey ji ci àllarba gi Lazio Rome di am Brescia Sampdoria Gênes AS Milan Sassuolo Genoa lay doon Hellas Verona Spal Udinese Lecce Cagliari Juventus Torino AS Rome Fiorentina di jàkkaarloo ak Bologne côté transfert milieu offensif espagnol bi di David Silva mi nga xamante ni dafa war a jóge ca Manchester City jàpp nañ ne nag boo defu ndànk dina mujjee fële ca Lazio même bu fekkee sax itam am na ñaari club yu ko teg gët fële ca Dubaï di Al Ahli ak Al Nasr ca Espagne Karim Benzema attaquant bu Real Madrid bi moom nag la mu xamle moom moo di saison wam gi bokk na ci saison wam yi gën a baax yi mu def la mu wax sax moom moo di daaw def na saison bu baax waaye ren nag dafa mel ni dafa gën a kawe ca France dina am ab décret goo xamante ni nag dina tax ba préfet yi ñoom mën a def dérogation ngir jongante Ligue 1 ak Ligue 2 yi mën a dalal lu ëpp 5000 spectateurs loolee nag fukki fan ak juróom ci weeru août la nar a tàmbali waaye loolu yëpp nag day fekk mbas mi di coronavirus bañ leen a sonal ca Nantes gannaaw ba ñu fësalee ne am na ñetti membre club bi yoo xamante ne amee woon nañ jàngoro gi di coronavirus niki alxamis gi ñuy weesu ña ngi ñuy xamal itam ni ca club boobee am na ci yeneeni juróomi cas yu yees bu ñu sukkandikoo ci benn quotidien français waaye nag loolee club bi ba léegi firndeelagu ko ñu jeexalee wàllum basketball ak NBA ak mbas mi di coronavirus mi nga xamante ni nag moom moo daal di tax ba jamono ji ñu daal di ut ab bulle ngir jeexal saison 2019-2020 gi bu ñu sukkandikoo ci directrice générale bu syndicat des joueurs yi nag boo deful ndànk lu ni mel dañ ko wëyal saison gi di ñëw maanaam 2020-2021 ndaxte ba léegi ñoom dañoo jàpp ni mbas mile xamuñu kañ la fiy jugee te États-Unis moom moo nekk booy xool jamono ji réew bi nga xamante ni moom la mbas mi gën a laal. jaajëf soxna Soda Thiam ci xibaar yooyu ñeel tàggat yaram ak jukki bi reportage bi ñu leen di jagleel jëm ci wàllu tabaski gi tey dañuy wutali diwaanu Kees xooli daral bu Ngunjaan ak sew xaay daanaka ñaari fan desuñu digganteeg tabaski gi li ñu seetlu moo di ay gàtt moom bari na fa la fa bariwul kay mooy nit ñu ñëw jënd si leen gis nañu it ne daal njëgu xar yi am na ca yu wàññeeku bu baax a baax Cheikh Anta Diop reportage. daanaka ñaari fan a des ci jullit tabaski gi ñu wër nag daral yi ci diggante Thiès jàpp nag sew xaay Ngunjaan ñu gis ne daral yi fees na dell ak xar waaye jaaykatu xar yi de nee nañ gisuñu kenn ku jënd si rawatina fii ci sew xaay. fii mooy croisement Ngunjaan ren daral bi moom gisuñu suñu bopp tus wala yàlla kar ñoo ngi bari njënd amul njarte amul fii ñu ne saa bii dañu am problème. mbas yi moom xaalis amul waaw ren moom dina cool moom. daanaka njëg li wàññeeku na lool. kay ay 80 ay 85 ay 90 mais doo gis kooku jaay. Malick Cissé mi nga xamante ne dafa dikkoon nag jëndam xar mi mu jënd de baax na lool te njëg gi cherul. waaw xar bii nii ñu ngi ko jëndee 100000 xoolal xar bi. 100000 waaw yii la gars yi di jaay ay Dakar ay 145 ba 150000 xoolal 100000 francs wallaahi. am na xaru 60000 70000 ainsi de suite. jaaykatu xar yi sax nee nañ jamono yi nag ñiy sàcc xar nag fees nañu dell ci daral gi moo leen ëlëm. mais léeg-léeg dañ fi am ay problème yoo xamante ne def ñuy métti lool ba mburki démb am nañ benn problème sama mag karam moo riir fii mu wër ko ba gis ko daal di ànd ak client bi nga xamante ne moo jënd xar bi ñu dem gendarmerie. Jibi Ba moom moo jiitee daralu sew xaay. fi mu ne gis nga xar yëpp mu ngi nii mais gis nga ni daral bi yaraaxe client yi gis nga client yi bëriwul xamuñ nag qu'est-ce qu'il y a. ci daral yi ñu wër ci diggante sew xaay jàpp tuubaatul ba champ de course Thiès xar yi bari nañu lool njëg yi daanaka wàññeeku na jaaykatu xar yi ëf nañu seen loxo bu baax a baax tey jii mën nga am xar mu regg mu suur te njëg li dina yées ñaar fukki junni. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta jaajëf ni ñu ko baaxoo àllarba bu nekk ci wile waxtu dañ leen di tollantiil taxaw seetlu Papa Ngagne jëm ci tolluwaay jamono di conférence.
tem tabaski gi ak mbas mi naam du farata waaye dégg naa ci kilifa gu mag ca Ndindi di sëriñ Abdou Karim Mbacke Falilou mu ne sunna la gu suñu borom digle ak la ca xew lépp nag alxuraan indil ñu ko ca maam Ibrahima ba ca doom ji Ismaïl aaya baa nga naan abatif xaal yow sama baay defal li la sa borom digal ci man ca sóoratu safaati la ca des ma bàyyi ko ustaas yi ñu firi ko ak loolu ci xew yépp nag taxul ba tabaski doon farata ni aji màkka doone farata ba bokk ci juróomi ponki lislaam yi te mbas mi tey tax na ba ren gi amuñu aji amuñu aas kenn bàyyeekoowu fi dem sànni ji jamra mbaa nga daw safa ak marwa liñ ci mën a jànge nag mooy ne tabaski du farata sunna la ren di sam xar ñaanalante baalonte àq lu baax la ci suñu aada waaye bu ñu naxante suñu jamono mayeewu ko waxoon naa fi ni bu ñu waxoon turu kilifa yi mbas mi yóbbu loxo dar gémmiñ bés bu yàlla sàkk ñu am ci ay firnde yu wér te mu mel ni duñu ci waaroo ci wopp si moom feebar bi doon feebar bu ànd ak démocratie ñëpp la yemale amul xàjj amul seen li ma ci jaaxal man te jombul ne yéem na keneen ku dul man ba mu ñu cofee moom feebar bi ca la ñëpp jóg taxaw farlu ci xeex ko ñu dem ba mu ne ñu ciix téye ñu toog wàcce suñu garde li ñu ci mën a fekk ñaanuñu ko yàlla waaye bu ñu yokkul suñu parlu bu ñu génnee ci Aïd el Kabir gi coronavirus gi mën naa gën a landi ci biir réew mi te askan wi dong ñoo ciy loru fajkat yaa ngi toqi nañu nguur gi toqi nañu bopp sa bopp la ñu toll ku xool test yi ni ñu koy defee jamono ji président de la république mel ni ku raxas ay loxoom ci mbir mi kenn déggatu ci discours am ca ba mu ne nu golo xam na boote doomam ubbi marché yi ba marché yi tàmbali ci dëkk bi ci la ñëpp waroon a xam ni nguur gi tànn nañu nee ñu koom gi di économie gi duñ ko yemaleeg dara ba dara booloo jeex bu ñu fàtte ni tabaski gi benn fan la bu mu la jaral feetoog sa waa kër tey bu ëllëgee ngeen buubu utali hôpital faju ji ñaanuñu ko yàlla na ku ne toog fa nga toog tabaskee fa ni ko jëwriñ ji ñu dénk wàllu santé waxe ànduma ci rawatina fu ci mel ni fii ci ndakaaru ñëpp xam nañu ne ay tool lañu ñi fi dëkk bariwuñu boo fi amul ndey amoo fi baay amoo fi doom tabaskee fi dana metti bu ministre bi uufee am xaram ak njabootam wër ko mu bëgg leen a toogloo te fekku leen faak fàllare mbaa pooj du yomb responsabilité rek la laaj fexe ba loxo yi di set ñu masqué wu te soriyanto li ci des ñu bàyyi ko ci loxo yàlla waaye yàlla bay sa tool wasalaam ba beneen conférence déwénati Papa Ngagne ba àllarba ak jàmm ñu déggante waat ak yow ci beneen conférence déggante ak Youssouf Bodian ci Coro News moo di ponk bi ñu jagleel tolluwaayu jàngoroy coronavirus ci àdduna bi. bés ni ki tey Sénégal am na lu toll ci 200 nit yu ñàkk seen bakkan ndax coronavirus fanweeri cas ak juróom-ñeent moo ñu tere yegg ci fukki junni cas bi mbas bi dooree ba léegi cas yi di gën a yokk ci Afrique du Sud di réew mi nga xamante ni moom la mbas bi gën a laal ci Afrique juróom fukki junni moo leen tere yegg ci xaaju million ci ay cas lu ëpp juróom-ñaari junni nit ñàkk nañ seen bakkan ci réew ma kon li am ci Afrique du Sud soo ko mëngalee ak li am ci Afrique yëpp ëpp na xaaj bi ci continent bi li ñu tere yegg ci 1 million ci ay cas 200 junni la bi mbas bi dooree ba léegi 18000 nit ñoo ñàkk seen bakkan lu ëpp 500000 wér nañu ci àdduna bi États-Unis ba léegi mooy réew mi mbas bi gën a laal ñoom am nañu lu ëpp 4 millions cas ñi fa faatu mat na 150000 réew Trump bi démb li fa faatu ci ay nit toll na ci junni ak juróomi téeméer mbas bi di gën a takkarnaase ca Brésil bi nga xamante ni bésu démb bi 921 nit kon ñoo ñàkk seen bakkan cas yu bees yi ëpp na 40000 ci benn fànn bi mbas bi dooree ba léegi Brésil mu ngi jege lu ëpp 2 millions ak juróomi téeméeri junni cas ñi fa ñàkk seen bakkan ëpp na 88000 ca Espagne tamit cas yi léegi muy gën di yokk ba tax na ginnaaw France ak Royaume-Uni Allemagne wax nañu dëkkee ci réewam ñu bañ a tukki ci Espagne Grèce moom nee nañu léegi masque bi c'est obligatoire ci bépp bërëb boo xamante ni day tëju ca Chine fi mbas bi dooree diggante démb ak tey lu toll ci 100 cas ak benn la ñu am di bilan bi gën a diis bi ñu am ci benn fan depuis lu ëpp 3 weer ak genn wàll coronavirus terewul aj bi am ca Makka tey sa la door waaye surveillance bu am solo moo fa am ndax mbas bi diggante junni ak fukki junni jullit ñoo ci bokk soo ko méngalee ak daaw amoon na lu ëpp 2 millions ak genn wàll ñëpp ñuy bokk ci aj boobule soo yegsee ca Makka dañ lay testé ba pare ñu def la quarantaine maanaam ber la soo paree aj bi tamit dañ lay testé waat daal di la ber laata ngay ñibbi sa kër ren ñi aj ca Makka amuñu droit laal kaaba gi ngir bañ wàllante gi kilifa Makka yi wax ni am na ay clinique mobile ak ay ambulance yoo xamante ni teg nañ ko ci terrain bi ngir mën a toppatoo képp koo xamante ni wane nga màndarga feebar bi du ñàkk déwén Sénégal ak yeneen jullit yi nekk ci àdduna bi mën a dem aji Makka ndax am na vaccin boo xamante ni biotech américaine bi di Moderna ànd ci ak instituts nationaux de santé yi mu ngi koy doxal te nee na li mu wone dal na xel bu baax a baax ci essai yi ñu doon def dañ ko piqûre ay golo résultat yu ñu gis mooy virus bi lawul ci seen xëtër waaye tamit ci seen bakken vaccin bi nag bokk na ci ñaar yi nga xamante ni jàpp nañ ni ci la ñuy gën a am yaakaar
ñoom sax commencé nañ ko piqûre ay fanweeri junni nit ci àdduna bi ci phase 3 bi nga xamante ni ci la ñu nekk. ci seen wàll laboratoire français bii di Sanofi ak britannique bii di GSK nee nañu xaatim nañu ab déggoo ak gouvernement bu Angleterre ngir jokkal lu toll ci juróom-benn fukki million dose vaccin boo xamante ni jamono yi ñu ngi ciy liggéey. ñaari groupe yi wax ni nu mu yàgg-yàgg fii ak ndoxteelu 2021 vaccin bi nañ ko mën a piqûre ñëpp ci àdduna bi. Savon de Marseille Alphé seen gamme Opalia seen kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak Home Choice Sénégal ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf David Coulibaly l'Observateur nee nañu bonn doomu Sénégal bu ñu dóor ba mu dee ca Maroc Mbuur la cosaano amoon ñeent fukki at bàyyi na ginnaaw benn doom ay doomi Côte d'Ivoire ñoo ko kidnappé yóbbu ko ci benn àll bu nekk ca Tanger ga ca Maroc dóor ko fa ba mu jaaree faatu li indi coow li moo di moom David Coulibaly dafa àndoon ak beneen doomu Sénégal bu ñu naan Cheikhna Sibi ñoom ñaar ñëpp ay footballkat la ñu woon mujj soppali ko dooni passeur di jële ay nit Maroc di leen yab ci gaal di leen yóbbu bitim réew juróom-benn fukki junni ak lu teg la ñu daan laaj gaañi bés ñu dajale ay doomi Sénégal ay doomi Côte d'Ivoire ay Gambien ak i Guinéen jël seenub xaalis war leen a yóbbu di leen dawloo ci la David Coulibaly dawee Casablanca dem Tanger Ivoiriens yi di ko wër ba gis ko jël ko dem ak moom ci àllub Oujda ba ca Tanger fa la ñu ko dóoree ba mu jaare ca ñàkk bakkanam waa ji mu doon àndal ci liggéey bi di Cheikhna Sibi l'Observateur nee nañu moom gaañi gisuñu ko ndax dafa daw ñoom ñaar ñëpp di David mi ñu rey ak Sibi mi ñuy wër journal bi nee nañu ay footballkat la ñu woon ku njëkk ki jot naa football ca 4e division bu Italie ka ca des toj na championnat bu Sénégal mu di Cheikhna football na ca Mbour football na ca Seneps football na it Yégo ñu yëgee ci Vox Populi beneen doomu Sénégal bu ñu naroon a faat ca Argentine moom nañu defoon George Floyd ca Amérique noonee la ko takk deri naroon def ca Argentine dafa rëcc barakage bi amoon bëccëgu ndara kàmm ci allée Centenaire yëf yi ak fa ma mujj rëccul journal Libération yéenekaay bi xamal ñu ne enquête baa ngay dem la mu feeñal moo di benn policier bu ñu raje woon mu jiite woon cong ga maanaam barakage ga ak càcc ak rompat alalu doomu aadama loolee la ñu ko jàppe woon waa section recherche ñoo ko jàppoon ci la ñu ko dàqee ci police bi moom moomee moo jiite woon cambriolage ba benn boutique chinois la ñu songoon yore seenuk fital jël fa 96 millions waa DIC di division investigation criminelle wër leen ba jàpp leen ca caméra de surveillance la ñu sukkandiku ba teg leen loxo juróom-benn ca ñoom ñoo nga ñu garde à vue ca DIC ñu dikk ci coow li jaxase justice sub réew mi te tukkee ci defante gi am ci diggante SYTJUST ak ministre de la justice journal Le Témoin moom la xëy ci xët mu njëkk di laaj ndax giita ngaas ak fanta siréw gi ñu nekkee du pexe mu professeur Ismaïla Madior Fall nas bàyyi fi soog a dem ngir bëgg su fi jógee ki ko fi war a wuutu nekkee jafe-jafe ne accord yi mu signé te moo di coow li xamoon na xel ne bu ko signé gouvernement bi du ko mën a jëfe mu signé ko bàyyi ko fi Le Quotidien ñu ñol yi am ci justice bu Sénégal naruto jur jàmm ci système judiciaire bu réew mi ne bu ñu deful ndànk année balance la nar a jur ci réew mi ak leneen lu fi son li 8 moo di coronavirus bi Vox Populi nañu wooye fa li ñu indi ci miisir yi ñu tegoon lu ci mel ne état d'urgence be couvre-feu gi ñu fi teggee dafa gën a yokk joote ji nekkaa coronavirus yi dañoo yokk ci réew mi ba yegg ci 30%. Professeur Massamba Diouf di ko xam-xama màcc jëm ci wàllu épidémie moo ko xamle ba teg ci ne mbir yi ak ni ñuy doxee nii ci réew mi bu ñu jugee ci tabaski gi bu ñu moytuwul cas coronavirus yi nar naa yokk ci réew mi ba yegg ci 70%. La Tribune mel ne ku naan ko vérité 100% nga wax ndax ñoo ngi ak coronavirus gi laata tabaski gi ñoo coronavirus gi ñooy tabaskee ndoo bu ñu nuppee ci tabaski gi ñoo moom lay doon fi ñu toll tembe coronavirus bi Tribune nee nañu moo di virus de tous les dansers ku tudd wopp tuddaale garab ya ñuy fajoo pharmacie nationale d'approvisionnement njiitam di Annette Seck Ndiaye moom la journaliste yu journal Source A yi xëy seqal waxtaan ca waxtaan wa mi ngi leen di xamal ne jot na ci Sénégal ñu am ab industrie pharmaceutique ngir tey bu ñu demoon ba garab manqué ñu bañ ko yëg nañu ko yëgandoo maison de la presse bi tuddee nañu ko ndem si yàlla Babacar Touré Sud Quotidien L'Observateur La Tribune Li Quotidien Soleil National La Sénégal ak journal L'Info ñoom ñëpp a xëyee information bi ba wax ñu ne président de la République Macky Sall moo ko wax démb ci làmmiñu boppam ba mu demee Ngaparou doon jaale ji njabootug Babacar Touré Sud Quotidien dolli ñu ci ne ca jotaay ba président de la République leeral na fa lu bari diggam ak Babacar Touré La Sénégal ni ñu ci xëtamu njëkk Babacar Touré immortalisé maison de la presse bi moom la ñu ko tuddee. Savon de Marseille Alphé seen gamme Opalia seen kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak Home Choice Sénégal ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. xibaar yi gis-gis. pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi toll nañu ca moo di gis-gis li ñu ciy waxtaane tey jii mooy plan de résilience bi nga xam ne nguur gi tegoon na ko
jëm ci pexe yu ñu nas ngir mën a dékku coronavirus beeg li mu jur ne lorange ca loolee am entreprise yoo xam ne nguur gi am nay pexe yu mu teg ngir ñu taxawu ci entreprise yi waaye taxawu ci liggéeykat ya ana yëf yi kon fan la toll ndax entreprise yi attan nañu ko ba gis nañ seen bopp ci plan de résilience boobee liggéeykat yi ndax gis nañu ci seen bopp loolee kon la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futur Média ñoo ngi ci jokko bi ak Boubacar Sonko maa ngi lay nuyu. allo. kooku Boubacar Sonko. waaw moom la de. maa ngi lay nuyu di la dalal en direct ci rajo Futur Média ci gis-gis. maa ngi lay fay monsieur Ndiaye na nga def. sant bu baax a baax fàttali auditeurs yi ñuy déglu ne yaay président bu commission fiscalité ci confédération nationale des employeurs du Sénégal weneen wàll wi ñoo ngi ci ak Lamine Fall secrétaire général adjoint bu CNTS sëñ Lamine maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay Mohamed. di la sant di la gërëm. jërëjëf baal ma dooree waxtaan wi ak Boubacar Sonko Boubacar. état bi taxawoon ci jàppale entreprise yi ci jamonoy coronavirus mbiri fiscalité beeg woyofal giñ ci dugal gis nañu it ay directives yoo xam ne joxe woon nañu ko mbir yi fii ñu toll nii est-ce que gis ngeen ne maanaam saafara am na ca maanaam ndax gis ngeen ne plan de résilience bi entreprise yi gis nañu ci seen bopp. waaw plan de résilience boobu état defoon pour jàppale entreprise yi si mbirum Covid bi situation Covid bi mais comme ni nga xamee situation Covid bi changé wul au contraire dafay gën di yokku donc tey jii pour ñu wax ne plan de résilience boobu entreprise yi gis nañ si seen bopp certes jot na jàppale quelques entreprises wante wax dëgg yàlla tey jii la entreprise yi gën a sentir situation Covid bi nga xam ne mu ngi gën di yokku parce que fii mu nekk nii as tuuti bu ñu amoon ci banque yi jël nañ ko utiliser nañ ko léegi nag fonctionnement yi ak situation post Covid bi war a ñëw situation bi yobbul daal si entreprise yi jël nañ ay mesures fiscales mais ba léegi daal ba léegi ñu ngi sentir tey dafa mel ni tey la wàllu gën a ay daal. très bien maa ngi ñëwaat ci yow Lamine Fall. waaw gis nañ nguur gi pexe yu mu teg yéene ju mu yëkkati woon bokk na ci ne même bu fekkente ne entreprise yi dañoo xaw a photo ñu maanaam seen liggéey doxul nañu góorgóorlu bay fay liggéeykat yi 70% ci seen salaire waxoon nañu ne bu ñu dàq kenn gis nañu fi entreprise yoo xam ne dàq nañu seen i liggéeykat ña ca des ñoo ngi jooytoo fu nekk laaj bi di yéen à votre nouvelle lan ngeen gis ndax gaañ yi respecté nañu li ñu leen santoon ndax plan de résilience bi sauvé na ay emploi ak i employé am déet. waaw ñu ngi rafetlu loolu nga wax effectivement gouvernement bi def na ay jéego. ndax son excellence bi mbir mi xewee def na benn ordonnance ne vraiment nañu fexe ba même chômage technique bi nañ ko encadré fay 70%. loolu vraiment entreprise yu bari respecté nañ ko. certainement am na ñu ko respecté wul wax na itam ne bu kenn dàq kenn du fot nduud mais loolu moom liñ ci bëgg a xamle rek mooy am na ñu ko deful ñu ko respecté wul particulièrement Grand Moulin de Dakar. ci biir mbas mi jëm na fee dàq 8 délégués du personnel. heureusement inspecteur régional bi daf ko bañ ba dellu nañ seen biir liggéey waaye pour les mêmes motifs dàq na juróom liggéeykat yoo xam ne bi ñaari weer ngi nii ñu ngi traîner ci biti te ba léegi nee na du leen jël nga xam ne loolu kon te am na yeneen secteur yi tam yu am ay jafe-jafe. li ñu bëgg a wax rek mooy état bi daf nay jéego mais am nay employeur yoo xam ne bi vraiment respecté wuñ ko ni ko état bi demandé woon léegi nag li ci nekk mooy loi d'habilitation bi jeex na kon léegi pratiquement damay jàpp ne la loi bi nga xam ne mooy code du travail lañ mën a appliquer te boobu bu ñu ko appliquer chômage technique yi encadré wuñu ko day gën a metti kon dañu jàpp ne war nañu xool nan la ñuy defee relance de l'économie d'une façon globale nga xam ne bii dana permettre entreprise yi en tout cas l'après Covid ñu commencé positionné wu ci pour aussi mën a dund parce que bu ñu dundul liggéeykat yi bu ñu mën a dund. très bien Boubacar Sonko sànq ci sa biir yi wax jàng naa ci nga ne jamono ji nguur gi génnee pexe ngir jàppale entreprise yi jamono jooja xëy na amoon num tane mais dafa dem ba situation bi gën a compliqué maanaam tey bu ñu leen jàppale woon fukk ci début ba léegi war nañ ko def ñaar fukk ndax léegi lañ ko gën a soxla looy proposé ci à ce niveau. xam nga entreprise moom mooy luy doxal koom-koomu réew. boo ko xoolee dëkk yëpp situation Covid bu mu feeñee dañuy jël ay mesures état yi dañuy jël ay mesures pour soutenir entreprise yi
pour que entreprise yi mën a traverser situation Covid bi pour mën a survivre mën a continuer exister dans la situation après Covid. am na sax ay dëkk yoo xam ne dañu ne gars yi toog leen seen kër état di fay 85% de votre salaire état deful loolu pour neexal entreprise yi état dafa def loolu parce que xam na ne entreprise moo yor koom-koomu réew il faut que ñu sauver entreprise yi permettre à jox entreprise yooyu possibilité yoo xam dañu mën a traverser situation bi pour que ëllëg ñu mën a fi nekkat pour di fay impôt pour di liggéeyloo ay nit pour que après la situation après Covid bi ñu mën a am plan de relance boo xam ne économie bi na mën naat kat ñu mën démarrer sur de nouvelles bases loolu mooy mbir mi donc il faut que ñu xam ne li état bi def ñu ngi ko siy gërëm wante dafa nekk loo xam ne situation économique mondiale la situation économique nationale bi moo ko laaj Covid bi dafa nekk loo xam ne dafa impacté ay activités ay secteurs yoo xam ne tey jii am na yenn secteurs yoo xam ne mais dokkutuñu dara du tout boo xoolee du benn secteur rek toute la chaîne de l'économie nationale est impactée parce que mbirum koom-koom moo mel noonu bu benn chaîne amee bu amee benn maillon de la chaîne bu ñu ko laalee rek yeneen maillon yëpp dañ koy impacté donc tey jii am na secteur yu gën a impacté mais tous les secteurs sont impactés plus ou moins impacté en tout cas situation bi daal dafa metti et tey jii foog ñu xalaat pour comme ni ko monsieur Fall waxee suma naataango CNDS bi nañu xalaat la situation post-Covid la situation de relance pour seet naka la ñu mën a defee pour mën a accompagner entreprise accompagner secteur privé. Très bien Boubacar très bien Boubacar jërëjëf Boubacar Sonko Lamine Fall. nga baal ma rek ci seconde yu gàtt ndax waxtu wee ñu xooj mais di sànq da nga junj lu am solo mu di loi d'habilitation bi jeex na léegi tey lu ñuy wax mooy tënku ci code du travail maanaam loo bëgg a wax foofu. waaw li mu bëgg a wax mooy loi d'habilitation bi li mu permettroon ci ordonnance su président bi mooy nit ñi defatuñ ko d'ailleurs sax ba te am na coow déjà dégg nga ko am na ñu yow nit ñi chômage technique di fay 50%. te xam nga 50% c'est difficile ak fi réew mi toll loolu laa bëgg a wax rek wax ne kon loi d'habilitation bi jeex na kon loi bi nga xam ne moo tënk liggéeykat ak employé moo fi nekk muy code du travail ci loolu nit ñi nar a jëm te loi boobu li mu permettre vraiment bariwul solo ci liggéeykat bi. kon maanaam dafay exposé maanaam dafay néewal doole liggéeykat bi daal ci situation yu toll nii. pas néewal doole sax mais dafa dañu ko defar de sorte que encadré wul en tout cas chômage technique. waa ji mooy seet lim mën rek quoi. mën na sax proposer 30% wala sax mu ne chômage technique mais aw ma lu ma fayee dem leen toog seen kër xam nga boobaa kon coow li bay moo tax ñu jàpp ne état bi effectivement ak employés yi ak liggéeykat yi war nañ mën a am pencoo mu rëy ci après Covid bi. xool nan lañ ciy jàppee état bi teg dugalaat ci loxoom mais employés itam def ci clémence ba liggéeykat yi itam mën a dund continuer seen i emploi ñu préserver ko. très bien loolu nag ñun dañu jàpp ne dialogue social bu yaatu lay doon. boo xam ne bii ñii seq liggéey bi ñoo ko mën a amal jàmm mën a am réew mi aussi mën a ci jàpp état bi mën ci jàpp ñu mën a avancer su loolu amul coow li dana gën a bari dégg nga waa King Fahd yi bari ki démb parce que chômage technique bi ñu leen yóbbu 50% lañ leen wax alors. waa ji nee na loolu man fan nga jëm ñeneen noonu donc bu ñu deful dara en tout cas da nga dégg coow li dana gën a bari te boobaa aussi entreprise yi bon mënoo di bañ a liggéey di fay ay salaire loolu aussi dañ ko nangu kon nañu xam ne ñun ñëpp ñu sommes interpellés syndicats de travailleurs employeurs yi comme état bi pour toogaay bu yaatu am ñu xool l'après Covid nan la ci la te état bi jàppee employé mën a sax liggéeykat yi aussi mën ci gis seen bopp mais aussi entreprise bi aussi mën a continuer di parce que entreprise bu ñu fàtte mooy fay salaire mais aussi mooy permettre la consommation parce que travail bi salaire boobu muy am ci lay mën a consommer mooy fay impôt travail bi aussi di fay impôt
donc état bi aussi da ciy gis boppam ëllëg. très bien donc bu ñu jàppalewul entreprise yi. mais fan la ñu jëm. day doy waar maa ngi lay gërëm bu baax Lamine Fall. ok fàttali auditeurs yi ne yaay secrétaire général adjoint bu CNTS confédération nationale des travailleurs du Sénégal Boubacar Sonko moo ubbi woon waxtaan wi moo jiite commission fiscalité ci confédération nationale des employeurs du Sénégal gërëm leen ci ànd beek rajo Futur Média mu ne woon gis-gis ne woon xibaaru digg bëccëg gi ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi ne woon Aliou Ba ci machine bi réalisation Aladji Ndiogou Diène service digital soxna Yacine Pouy jaa ngeen jëf ci déglu bi ci kanam tuuti ay yëgle ki tàggee ci rajo Futur Média ak soxna Aminata Ndaw yàlla na jàmm yàgg.